asalaamaaleykum gars jarna bu baax baax yéen a ngi am jàmm tey nag dañu am gan bu am importance ñu koy wax Mamy Cobra ñu dem ci kaa bi léegi-léegi. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. ndax Père Mangone bu xoolee ku mel ne Mamy Cobra. waaw di ko jiñ bënn làmmiñ tooñ na ma bu doon keneen la dama koy porte plainte. dee waay de. ferme-moi. waaw Mamy jaar na la tey moom wax ju neex lay wax ak yow ndax xam naa ne yow da ngay plainte waate te loolu jéguma. ndax bëri nañu commentaire wala di kaa. waaw porte naa leen plainte aw ma kersa ci loolu kenn du ma yàq. waaye ndaw Samb. waaw Mamy dégg naa fan yële passé amoon na fi coow bu ndaw man moom dama la xaw a ragal quoi loolu wax ci gars yi yàqaate. balaa nga ma yàq la barki borom Touba boo ma nar a yàq ma effacé la. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. du ma fayantoolu bon mais soo naree ma faqastal. waaw kon dama koy jëflanteeg yow. dee waay de. ferme-moi. day sëkk la nax jigéen bu jàmbaare nii lay mel. waa mais léegi lan nga wax ci Père Mangone. Père Mangone day mag dama koy xoolee sama maam. waaw ndax moo mag sax sama papa. mais xam nga ni mag sa papa taxaw di wax naka sudul noonu. dee waay de. ferme-moi. waaw Père Mangone moom lu mu waxati ci yow lan la waxati ci yow Père Mangone moom mag la moom. waaw war na am ay doom yu mag. te mu am ay doom damay xool ci ay doomam xool ci ay soxnaam. d'accord waaw moo tax du ma wax. mais am na sax sama ay doom yu génn. ferme-moi. mantane. la wala amul. am na say doom yu génn bëggoon jëflante ak moom. non nee la ñu toogaat nee leen ñu bàyyi loolu noonu. ñii saaga ñuy wax mais dama leen ne arrêté leen ko te ngeen dindi vidéo yi. waaw ndax kilifa la ana kilifa xam nga làmmiñ a ngi nii. d'accord man du ma bënn làmmiñ. waaye ndaw Samb. waaw Mamy xaaral ñu waxante dëgg nag est-ce que du paa bi da la doon jéem a conseil rek jàppee la comme doomam. loolu bu ko waroon a wax da day conseil danaan sama doom. waaw li nga nekkee tegoo ko fenn. waaw Mamy yow tamit paa bi lu mu wax garaawul da la doon jéem a conseil rek jàppee la comme doomam. li nga wax tegoo ko fenn sëy dëgg. waaw mais du ñëw di ma inventé lu ma deful. dee waay de. ferme-moi. waaw Mamy tamit est-ce que Père Mangone est-ce que moom mën na laa conseil ndax li ma dégg ne loolu lay wax. moom day wax di waxi ñaaw waxi vulgaire ci paa. waaw koo xam ne dee wala dese ak bàmmeel ak ni ma xatee doo jaaxaan da ngay weng. waaye ndaw Samba. non Père Mangone dese na de Père Mangone deew bu léegi paa bu dëgër boobu nga naan lan la waxal sax yow. nga toog ci digg télé di waxal xale lu ñaaw a ñaaw. waaw ci mag moo xam ne yow amoo daraay karaw yu ñuul sa lépp a weex. dee waay de. ferme-moi. non Père Mangone am na ay karaw yu ñuul de waaw mais yow bu ko tontu rek dégg nga bu ko tontu rek sa kilifa la. kon kooku jar ko tontu na waxante dëgg. d'accord ndax kilifa rek laa ko jàppee. d'accord waaw Mamy xam nga ne man dama laa fan quoi ndax social bi nga xam ne loolu ngay def quoi lan nga ci jublu. man liggéeyuma àddina. waaw alaaxira laay liggéeyal. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. waaw Mamy jéggi yaa ngi sóorale de moom gën naa la fan est-ce que yaa ngi sóorale bàmmeel bu baax. gis nga frère. bàmmeel dafa xat su ma gisee vidéo yi damay fanaanoo jooy. dee waay de. ferme-moi. sama yaram bu rafet bi su ma xalaatee ñu war koo saaf. moom ak jaaxal. ferme-moi. ëpp naa def moom sa yaram bu rafet bi moom yéene naa si leneen lu dul saaf moom xanaa kay jéemal a sax ci lu baax rek. loolu dina metti de kon naay def lu baax rek ba xëy dee. d'accord ñuy wax ci yow ngay baale. ferme-moi. mantane. la wala amul. ndeysaan Mamy wax nga lu daw yaram mais su fekkee daa am ñu taxaw nag bëgg laa kale sa yoon nag. ñi nga xam ne nag dañ laa bëgg a facultatif. waaw nga effacé leen bul ci am kersa. waaye ndaw Samba. Mamy waaye effacé bi nga war a bàyyi ñan ñoo lay menacé sax ñan la Mamy. am na koo xam ne bu Europe la ne ko def ba Canada. waaw Europe la ne dugg benn site wax lu ko neex. waaw xam na ma xam naa ko. waaw Mamy kooku kan la tamit Canada de benn activiste lañ fa xam mooy Mollah Morgun moom lañ fa xam de moom. daf ma woo baalu ma àq ma baal ko ndax gor laa tamit. waaw su bindee ci sitam lu ma naqari dem supprimer ko. ok kon da ngeen a xamante woon quoi mu waxal la lu bon mais mujjee naa xam ne yow la quoi mujjee na la xàmme. ndax xamul woon ne dinaa découvrir ni moom la lu ma bëgg a lijjanti ma koy lijjanti. dee waay de. ferme-moi. ndax man daw ma okkin cokkin mouse. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. Mamy daal sérieux wul quoi su may wax waxi sérieux rek muy wax ay boo làkk boobu ban làkk la yow tàppet nga. dëgg yàlla ragaluma ndax du ma tooñ kenn. waaw mais ku ma tooñ. dinaa jëflanteeg yow. d'accord dee waay de. ferme-moi. waaw Mamy site yi de moom xam nga la fi nekkee mu yokk information taayeeku ba mu taayeeku site yi kay Mamy. man site bu ci nekk rek loo ma bind rek mën naa koo lijjanti. waaw loo ma defal rek mën naa koo lijjanti. ci sur le champ. waaw Mamy li nga wax nii foo ko teg yow loolu waaye def mën nga kaa lijjanti foo ko teg. ndax maay Sénégal mbokkum yaay askan bi te askan bi même bu dee kenn sax bëgg na ma. waaye ndaw Samba. te ñi ci sama ginnaaw nag macha allah. waaye ndaw
ndaw Samba. mami fan yi am nga buzz trop yow mbaa boo tëddee dana nelaw doo xalaat buzz de yow noonu mbaa doo tiit. laaw la cat moo tax sama xel dafa dal. waaw su ma tëddee nii doo dégg mukk ci man may xaandoor. waaw nelaw silencieuse laay def. d'accord ndax sama xel moo dal. dee waay dee. ferme-moi. waaw mami kaa ñu tàggatoo nag émission baa ngi bëgg a jeex looy wax ci suñu site bii nii loo ci wax. yéen a ngi yëkkati askan bi doo leen def lu ñaaw. waaw doo leen publier lu ñaaw. yéen Macky Sall dafa war a taxaw ci yéen de. waaw résultat baa ngi nii. mami wax nga dëgg ñun ñoo ngi liggéey Macky Sall daf ñu war a teg loxo. li nga wax noonu fan nga ko teg sax. non billaay ndax yéen koom-koomu Sénégal da ngeen koo suuxat ndax tey ji boo leen doon publier lu ñaaw. waaw amaana yéen a ngi yàq population te doo leen ko xam. dee waay dee. ferme-moi. waaw wax nga dëgg ñun moom yàlla suturaal nañu ba mosuñoo publier loo xam ne dafa ñaaw moom ñii publier lu ñaaw moom. vraiment mais kii publier yu ñaaw mooy yàq société bi loolu nag état dafay war a jóg nañu waxante dëgg. waaye ndaw Samba. wax nga dëgg borom site moom dafa am ñu baax am ñu bon am ñoo xam ne yàq moo leen tax a jóg am ñoo xam ne defar moo leen tax a jóg. état dafa war a jóg ci loolu ndax kii def lu bon bu ko defee boppam la ko def mais. tey koppar. waaw mami foofu d'accord man yow kii publier boppam la ko def day yàqaale ñeneen tamit d'accord ma. kii publier mooy may état bi mooy may peuple bi. waaw loo xam ne tey jii ña ngi cay toppandoo. ndax bu ko wanewul woon kenn du ko toppandoo tamit nañ leen waxante dëgg. waaye ndaw Samba. gars yi kon ñoo ko déggandoo mami nee nañ bàyyi di publier lu bon mais xalif général site yi kan la est-ce que dañu. xalif général bi yéen na par la force doole mbaam. merci beaucoup man Mamy Cobra man maa ko wax. très bien. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. waaw jaajëf gars yi Mamy Cobra lañ amoon tey ci émission bii nii yaa ma gën a xam abonné leen partage aimé vidéo bi ba ci beneen vidéo jaajëf gars yi